tay dañ ñëw ci genn garab bu am solo muy garabu mbante wax mbante mare moy le cassia occidentalis le sénat occidentalis donc tour bu bes bi sénat occidentalis en fait moy le cassia occidentalis anglais diko wax negro coffee negro coffee wala coffee sénat non ko anglais tuté doctor bu mbokk lañ koy xamé mu bari lumay sax ci bëreb yu xawa sédd yi rawat la leur kër yi donc mu nawet jëlé da ngeen mo sax ci leur kër yi ba leen sax yër bëré alam ci biir kër gi lay sax lélé mu né garab bu am solo ali gannaaw la ko suñ mbokk bari di wax jolaay akade eyo fum akade eyo fum la ko jolaay wax suñ mbokk sereer yi diko wax bene bene soose yi diko wax kassala ñok mandangi bambari diko wax alu naaw mom moy mbante mare mu ngi di sey reena mo nek ni reen bi nak dañ ko bëgg pour ñetti biir walu katanu sey da koy yok yel juromi reen nga baax ci liram do bu waxe fukk min nga denc ko diko nan par genwal gas bo ndeke bo wañu da yok katanu wal serilité féminine mu jigen ju sey ta amul dom dafa baax dafay fajj day fajj ci règle douloureuse moy jigen ju gis règle moy metti ñetti mbir yoy mom moy walu katanu sey walu jafé jafé dom pour ko jigen ak walu pot muy ñew di metti muy règle way sport muy metti ñett yoy nakoy way fajj mo lay xamé ren ñeek ay jëriñu wess na ko ndax day fajj day wacc suba day fajj jëbet bo amé jëbet jël joomi reenu banté baal ko li ndox kiko nan par genwal gas bo ndéké bo wañu dara ko ak wacc suba mo banté bu dé nga jé xop bi da ngay koy fajé paralysie bo ak sénet ko and fa paralysie dé jël xop bi diko dampé tangum tang koy dampé baal ko diko dampé bo nopi baal ko joxam koy nan so koy dampé mo koy nan ci gattal yalla fay dindi paralysie ba mo tax ñu koy fal jox jigen ñi joggé ci wasin bu bess ndax bu leen seen ciet dafa bañ na leen dimbali ba lolu safara wat dañ koy fajalé MST ou CST yi muy febaru sey xom man dem da koy fay dibal sa loxo bam fess nga baxal ci litre ndox 5000 nga segg ko diko nan par genal gas bo ndeké bo wañu bari ko wota nan dal moy jigen ji war na lor mom du nan xom mbatte du nan reen be bu yeso ko ke mën ko nan xalé mën nako nan mak mën nako nan siburu nak gisuma lu gëna gaaw ci prévention paludisme lu may li ki mom bu ko nit ñi doon jël avant nawet siburu do am sénégal mbanté jël jo bi reen rek moy tak bi nga baal ko ci liste ndox sa wa kër ko nenaan ci gaaw sa tay bu ko défé semaine bu nekk ben yoon ba muy ñent semaine muy wër ci carton yalla ku ci teud siburu do ku ci siburu do teud mo andalé ci sét rek mais do teul dafa na né li mom buñ ko ñepp defon sen pasteur légui ci bu juk sénégal moy mbanté ma ñu bay xel baax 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 baana ci dem aussi ko ay tankam sad da koy faj bu ba da koy baxal juroomi reen ngay baxal ci listu nox muy nan par kasu ataya bu ndekke bu agne bu lere bo amé li ñuy wax boîte aussi xop bi da koy faj xop mbanté day faj boîte ñu bay xel baax baax ni xop sun bu baaxé ci boîte non loxu mbanté baax ci bal sa loxu bam fess nga baax ko ci listu nox diko nan par kasu ataya bo ndekke bo agne bo lere ci carton yalla baax na ci lolu di walu boîte baax na ci hépatite virale aussi bo amé hépatite mën nga jël xop bi ko mën nga jël totor bi mos jël ba totor nak mo gëna gaaw boko wéré bam bobu def ko sungu rek sa lay ké ciofas yeen walu ko dum ndaw def ci gas def nox bu tang bam di nga yëngal bayam té nga sék nan day xajé bat bé xajé bat yeb la muy bé muy sé muy dé muy muy ara bay fajj so amé xop bi mom ngeubul wax ngay baal ci lit ndox 5000 nga sék ko diko nan par gën wal gas bo ndéké bo wañé bo rek da fay wacce tangor yaram aussi bo amé fièvre ñi am grippe ñu leen di baxal xop man yu lan day wacce sen tangor yaram da fay yëngal aussi biir manam bo dé ci biir day sér nga jël xop man rek ba baxal diko nan da fay dibali ba nga am jam mu dess jiw wi muy doomu mbante bi jiw wi mom bo jël juroom ñaari xop nga sanni ko sa kër mu sax fa kenn mu la fa jëlé ci gattul yalla kër goko sanni mu sax fa té nga momako kenn ko jëlé ci yow muy doomu mbante ñu bayyi xel bu baax juroom ñaari doom ngay ba jël nga sanni ko sa kër mu sax fa doom yi dafa baax ci anemi boko defé laké bam nek ki nga def ko café diko nan dafay fajj anemi dafa baax ci asthme lay fajj problème xol dafa baax ci palpitation xol buy dëgg ngay ko def ci ko nan wa mère doomu mbante yi def ko café day fajj palpitation
so amé doomu bisab bi day fajj baptisation djew bisab nga def ko sungo def ko djel ci carte yalla.